salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad nañu màggal Ababakar mi ñu wóolu. yéen a ko déggandoo ajaratu soxna Fat Seck bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu moo ubbee loolu waaye loolu bu nañ ko déggee nag xam lan la programme bi nga xamante ni man mii seen mbokk taalibe sopp na bi Seydou Sy élément Mawlaay Serigne Abdou Aziz Al Amine taalibe Serigne Moustapha Sy Mawlaay Serigne Abdou Aziz Al Amine maay def sama 8e édition tàkkusaan Serigne Babacar Sy boobu kañ lay am samedi le 13 novembre fan ca Kër Massar plan Jaxaay unité 12B ngeen xaar bis ba danañ ca sargal Mawlaay Serigne Abdou Aziz Al Amine danañ fa xaar kilifa yu baax Serigne Abdou Latif Aydara ma ca cité gendarmerie danañ ci ñëw Serigne Pati Diop Serigne Babacar Sy dana ci ñëw Alhaaji Birhama Ñaa responsable politique boobu mouvement jug jot na ca Jaxaay dana ci ñëw ak képp koo xamante ni da ngay safoo Seydina Mohamed Alaaji Sam Mbuub sama soppe bu dana fa ñëw Alaaji Pam Malick Mbay danaa ko fa xaar Alaaji Cheikh Tidiane Mbay Alaaji Duut Kenn Mbay sama soppe ba sax danaa ko fa xaar ak kan Alhaaji Pam Maxtaar mi nga xamante ni fa tabaarakallaahu waaye boo leen gisee taxawaay bii nag ngeen xam ne ñan lañ ca war a àndal waa Al Amine TV ñi nga xamante ni dala ñoru leen lu leen xadar bi ak diina jëg tarixa bi nee naa la bis baa ngoog ajaru soxna Faatu dana fa ñëw dana leen bégal ci waddaa anka abtalalan bi burqati sahmadi li xawlata ma tawsa bika ismadi nga xam ne te alaa yu muxo boobu moo ko lancé moom soxna Faatu dana ñëw ca bis ba soxna Faatu loo cay wax ñaari baat wadaan ka atlalan bi burqati sahmadi maxtaw safiya bi ismadi wa ma qawlu leylaa ga nag le 13 la koy yeggale salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu